Maktoum prod yeen ñi abonné gul abonné len gaaw ba salé cloche notification bi ngir ngeen di am lepp lu fi bayiko jangene jeuf assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh yeen mbokk yi teddi bayi xel sa sunu Maktoum prod tv ñi ngi len di nuyu di len ziyara ñaanal len jamm salam sutra ki tawfiq ci kaddu gi seen mbokk le mam cheikh ahmed tijani djop mbokk yi sukuna samay beti wom talal ko samay loxo xol samab sangila de ziyara sayyidi wa mawlaya habibi sheikhi as-sayyid cheikh mohammed nil mustafa sial maktoum hafizahu allah wa ayyadahu ورعاه دي نيان بور الله سبحانه وتعالى مسمل نسونو سانغ بي شيخ سيد محمد بن المصطفى سيال مكتوم سمل نسونو باس باس تي موم سمل نو كابيتين مام شيخ احمد تيجاني سيال ابن مباكي بو نين خولي ني خامني نيو وا سيلول سانتي بو دائره المسترشدين والمسترشدات شيخ سيد محمد بن المصطفى سيال مكتوم كين امول فيام يارنا ماك يارنا نداو والله يالا سيدناكو taxna ba reruñu ruruñu xamnañu fan lañuy tek suñu tank lako mam cheikh ahmed tidiane sial maktoum waxon ci foar niko mustaf li nga réaliser ci ay arwah ken xamul numu tollu niko man yalla xamal na mako fi ma tok sayyidil haj malik si alayhi rida al malik bekna lol ci setem bi nimu fexé ba ndaw ñek mak ñi sen deun khilas zahab festi ba fo tollu deg mak ñek ndaw ñi nan atmim lana nurana waghfir jaraimana taqdi hawaijana ya wasi' ar-ruhum mbokki image bi ngeen di gis gamuti wa won la ñi nak ay soldar lañu yo xamne ñu nekkon ci champ de course ku yek ak metit ku yek daralu bokul ci sa yaram ne xaaral ma dem ci cellule santé bo fa démé ñu xol sa yaram may la garab nga da di wër li nak ginnaw bi gamu gi jéxé ñum itam ñuy taggo at mim la na lañu taggo wé muy khilatu dhahab fi sirati khair al arab ñom nak ñu nekkon ci tolu xaré té moy di jankonté ak janguro yi ku ñew fofé ci champ de course ak lu mëna dal ñu xol sa yaram may la garab ba ñuy ñibi nak ni lañu def ñom kon nak diarama cheikh sayyid mohammed bin al mustafa sial maktoum mom mi yar njabotam ba nga xamanteni leeru yalla fessna ci sen deun leeru yunit yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam fessna ci sen deun kon nak fasal ujibka bi anna nur al mustafa tahurat bihi al arwah wal ajsam mbokki ñu tewlu wa cellule santé sumay xol image bi damay bekk sama xol da fay sedd ndax yekne ken du cheikh sayyid mohammed bin al mustafa sial maktoum Allahu akbar mbok yi ku xol ñi xamne ku fa dem waxuma la sax ñu yëkëti garab may la way buñ la xolé rek nga daal di wër ndax khilatu dhahab bi nek ci seen deun te kenn rek moko def mu cheikh sayyid mohammed bin al mustafa sial maktoum ginnaw tayseer bi fess del ci deun dooma dama yi te mu def ko ci mom
batay mu jël khilathud dhahab fi sirati khair al arab def ko ci deun ndaw ñi xalé bu tuti ay xalé yo xamne amuguñu sax fukiyat tay ñolay tarikh khilathud dhahab gatché nga la ma cheikh sayyid mohammedin al mustafa si ki dal rew mi amel nañu ko njukkal ki dal aduna amel nañu ko njukkal ndax bayne waram ci rewam bayne waram ci aduna bayne waram ci diine bayne waram ci tariqa cheikh sayyid mohammedin al mustafa si al maktoum mbokki li ay image la yu amé won fofé ci tiwawone ci cellule santé ginaaw biñu noppé ci sen tolu xaré té moy ñi doon ñew di am ñu yek ci sen yaram té bokku ci ginaaw bañu jankwanté ak yépp nekkon ci sen tarbiya fasini delluat ci sen tarbiya yalna yalla taxawulen ar len samlen laqlen fa loxo yak kët yegul samal nu sunu kilifa cheikh sayyid mohammedin al mustafa sal maktoum duggal ñu ci bir karangem Thank you.